tant qu'artiste gis naa ne man daf may inspiré parce que moom dama koy jëlee comme joueur si benn terrain dafa am ay joueurs yoo xam ne attaquant lañ ñi défenseur mais am na ay joueurs yoo xam ne ay polyvalent lañ sama yaay moom loolu la nekk si musique mooy polyvalent mooy genre boo ko jox muy mbalax rock pop R&B lépp lu mu mënti nekk da koy dóor mu daanu te foog naa si Sénégal bi yëpp fii amagul jigéen boo xam ne mën na def loolu ko vraiment. Et sa yaay en tant que sa yaay. Et sama yaay en tant que sama yaay foog naa ne c'est la meilleure mère au monde parce que man gëm naa ne nekk yaay moo ko gënal nekk woykat te foog naa ne yaayu ñëpp la comme sama yaay man bët bu may gisee noonu lay gisee ñëpp te loolu moo tax ma fonk bu baax parce que vraiment nit bu baax. Viviane lan ngay commenter